فصل ولحقيقة مجاز ورد للعقل منسوبين أما المبتدا إسناد فعل أو مضاهيه إلى صاحبه كفاز من تبتلا أقسامه من حيث الاعتقاد واقع أربعة تفاد نينا فصل لي أبنت له لي أكتقل لبو خمني maanaam dañuy gën a yàkkali rek mooy leeralaat ay atte yu aju ci buntu isnaad waaw ay atte yu aju ci buntu boobu ma njëkkoon a indi xam nga léeg-léeg bu ñu waxee baabun des na ko teqalewaat ci faslun léegi dafa waxoon al baabul awal al isnaadul xabari isnaad moomu nag dafa am ay atte yum la ci bëgg a leeral te xaw a wuute ak atte yooyu ñu doon jàng ci yooyu muy fi nga war a tawkiide ak fi nga war a tawkiide léegi atte yooyu nga xamee ne nag maanaam dafa xaw a wuute ak yooyu moom la ber ci bunt bi daal koy tuddee faslun ndax boo waxee ne baabun ba noppi mën ngaa indiwaat faslun ca biir nag wa hakada nee na lii ak teqale la boo xam ne dañ ciy leeral yeneen atte yooyu ci isnaad yoo xam ne bokkut ak atte yooyu ñu doon leeral muy isnaad bi fi mu waree ànd ak tawkiid ak fi mu warta ànd ak moom moo di ne na nga xam ne isnaad mën naa nekk xaqiqi mën naa nekk majaazi waaw tax mu ne wa war a daaroot na moom isnaad alif gi alifu itlaaq la faa'ilu warada damir la joo xam ne mustatir la di dolli ci al isnaad wa warada rot na moom isnaad li xaqiqatin di ñeel xaqiqa majaazin ak di ñeel majaaz majaazin googu dañ ko ataf ci xaqiqa ci xarfu ataf wuñ xasaf maanaam wa majaazin mansuubayni ñu askanale leen ñoom ñaar moom xaqiqa bi ak majaaz bi lil aqli ci xel maanaam isnaad la wax ne dana nekk xaqiqi di nekk majazi waaye nag bu mu mën di doon ci ñaar dañ ko askanale ci xel maanaam isnaadun xaqiqiyun aqliyun isnaadun majaziyun aqliyun loolu la jubli ci mansuubayni lil aqli maanaam muy xaqiqa bi ak majaz bi bu mu mën di doon ci ñoom ñaar muy isnaad xaqiqi bi ak isnaad majazi bu mu ci mën doon des koy askanale ci xel di wax aqliyun aywa amal mubtada bu fekkente ne bu njëkk bi te mooy al isnaad al xaqiqi al aqli isnaadu fi'lin mooy nga wéer ak fi'al aw mudaahihi wala lu ko nuru te mooy yi nga xamee ne dañuy yore maanaa fi'al muy ismu faa'il ismu maf'ul mushabbaha xeet yooyu mooy mboole mi nga xam dañuy jëf-jëfi fi'al rek nga wéer leen ilaa saaxibihi ca kakaw moom muy jëf ji daal nga wéer ko ci kakaw moom ka lu mel ne faasa texe ne man tabattalaa ka dogu maanaam jëf ji mën naa nekk ne ki nga ko wéer moo ko moom xaqiqatan lu mel ne bu fekkoonte ne zeydun moo dikk nga daan ne jaa zeydun kon dikk gi askanale nga ko ki ko moom te mooy zeydun waaw loolu foo ko defee rek isnaad boobu mooy xaqiqi nga xam ne jëf ji daal ki nga wax ne nii moo ko def nekkul ne dafa siq dara ak ki ko def ak dara waaye moom ci boppam moo ko def xaqiqatan bu fekkente ne noonu la demee loolu ñuy tuddee al isnaad al xaqiqi al aqli nee na aqsaamuha ay xaajam moom isnaad boobu min xaytu li'tiqaadu ci wàlluk pas-pasu aji wax ji waaqi'un ak ba xam dëppoo naag li am wala dëppoo wut ak li am arbaatun ñeenti xaaj la tufaadu yoo xam ne def na la ko jariñ yoo xam ne def na ko jariñ mooy def na la ko xamal ci xam-xamu maani nee na xaaji xaqiqa ñeent la ci ba xam ndax ba jëmmi isnaad bi aqsaamuhu min xaytu al-i'tiqaad wala aqsaamuha moom xaqiqa wala aqsaamuhu moom isnaad bi moom isnaad bi nga xam ne xaqiqi la ba xam dëppoo naag i'tiqaad ak waaqi day séddale ko ñeenti xaaj ndax benn mën naa dëppoog ñaar yëpp lu mel ne ab jullit bu fekkente ne dafa wax ne ambata allahu albaqla
mboolem gàncax yi sax yépp yàllaa leen di saxal loolu dëppoo naag pas-pasu jullit bi bu noppi dëppoo naag li am noonu la demee yàlla mooy saxal wala boog mu dëppoog li am waaye nag dëppoowut ak gëm-gëm mu dëppoog li am waaye nag dëppoowut ak gëm-gëm lu mel ne ab mu'tazili boo xam day wax ak ab ku bokk ci ahlu sunna koo xam ne xamul ne kooku mu'tazila la mu koy nëbbu mbiram di ko wax ne ko jëf yëpp yàllaa ko bind xam nga mu'tazila yi ñoom dañoo gëm ne yàlla moo sàkk nit ki waaye nit ki nag moo sàkk ay jëfam waaye ahlu sunna nag dañoo gëm ne déedéet yàlla moo sàkk lépp ba ci say jëf sax mbindeefum yàlla la yàllaa ko sàkk léegi nag moom tayit loolu moo dëppoog li am léegi nag am mu'tazili bu gisee ak ahlu sunna naan ko di ko nëbbu mbiram naan ko jëf yëpp yàllaa ko sàkk loolu dëppoo naag li am waaye dëppoo wut ak gëm-gëmam moom mu'tazili boobu wala benn mën naa dëppoog pas-pas rek waaye du dëppoog sax li am lu mel ne ab yéefar yi nga xam ne gëmuñ ne yàlla mooy dogal dañoo gëm ne daal xeeti tabia mooy def ci misaal gàncax nit ku ne yàllaa koy saxal de waaye taw bu baax ak suuf su set loolu moo koy saxal loolu bu amee fokk day sax waaye affaire yi coobare yàlla ak yooyu ñoom gëmuñ ko dañoo gëm ne mbir mu nekk day amal boppam rek kon ab yéefar bu waxee fekkente dafa wax ne ambata rabiul baqla maanaam loolu bi ak mboolem yooyu di ànd ak nawet rek loolu moo saxal gàncax gi loolu dëppoo naa gëm-gëmam moom yéefar bi waaye nag dëppoo wut ak li am ndax li am moom mooy yàlla rek mooy saxal yooyu ay sabab la rek yoo xam ne yàlla da koo lëkkale ak i jëfam waaye benn ci yooyu jëfut waaw mi mel ne nga wax ne ndox mooy màndale déedéet fi la xaqiqa ndox du màndale yàlla mooy màndale waaye nag màndale gi yàlla da koy lëkkale ak naan gi ngay naan ndox mi dégg nga léegi kon ab yéefar bu fekkee nee na ndox mooy màndale loolu dëppoo nag gëm-gëmam waaye nag dëppoo wut ak li am ndax li am moom mooy yàlla mooy màndale ndox nag sabab la rek waaw waaye yàlla moom mooy def mubasharatan waaw waaye nag da koy lëkkale ak naan gi ngay naan ndox mi kon loolu dëppoo naag pas-pas waaye nag dëppoo wut ak li am mooy yéefar bi li mu wax ne ndox mooy màndale wala loolu bi mooy saxal gàncax gi loolu dëppoo naag pas-pas waaye dëppoo wut ak li am wala loo xam ne dëppoo wut ak pas-pas dëppoo wut ak li am lu mel ne yow leer na la ne Zeydun ñëwut ba noppi nga naan ne Zeydun ñëw na muy fen yoo xam ne daal nit kee ko tey xam nga loolu moom gëmu ko ndax xam na ne ñëwut xam na ne ñëwut ba noppi ñëwut comme koo xam ne leer na ko ne comme mooy nit daal wax loo xam leer na ko du dëgg rek loolu fi mu ne dëppoo wut ak pas-pas dëppoo wut ak li am ba tey kon al isnaad al xaqiqi al aqli ñeenti xaaj yooyu la bu dëppoog ñaar yëpp bu dëppoog pas-pas kese bu dëppoog li am kese boo xam ne dëppoo wut ak benn ci ñoom moo tax mu ne aqsaamuhu wala aqsaamuha min xaytu li ictiqaadu wa waaqiun arbaatun tufaadu yoo xam ne def na la ko jariñ mooy yoo xam ne def na la ko xamal